réew mi bañ naa dootuñu nangu kenn jaay nu réew mi bañ naa déet réew mi bañ naa déedéet dootuñu fi nangu buumu jaam. dama jàpp ni Omar Sall benn problème rek la am mooy Oustaz Omar Sall mooy dafa ne Sénégal xamul ni Sénégal yàlla ak yonent bi dafa am ay nit yu leen fa ëpp valeur. ziar kontaane jox cër mbokk àdduna ziar kontaane jox cër mbokk internet C'est le bon TV konaa mbokkum réew mi ci chaîne la chaîne de la vérité waaye seen chronique comme ni leen koy defalee saa su ne ci actualité réew mi mais balaa noo sori rek dañuy wax bàkk bi doolay jën ndox la doolay saxaaraay la mais doolay site internet chaîne YouTube abonnement la aimer commentaire et partager xam naa ni yéen a ngi ci mais gën leen ci nekk gën leen di abonné waaye da leen aimer vidéo yi c'est très important da leen joxe seen xalaat ci commentaire yi parce que dama leen di bëgg di déglu beneen bi ci topp ku tàmbali vidéo ngalawaay na nga ko yeggali ba mu jeex ndax on est une famille ndax boo commentaire mu positif nga bañ a commentaire titre wala commentaire introduction del dem ba ci conclusion bi nga xam yuqu wax ji nga xam ne soo commentaire dina positif ku am ñaari junni yoo maye mayal ku la neex waaye soo bëggee dégg dëgg jàppal C'est le bon TV te booy commentaire ngir yàlla waxal ci débat bi soo amul argument tëjal sa làmmiñ maa ngi wax nag ñi nga xam ne lañ naan dañuy ruur tool bi C'est le bon TV moom ñu koy suivre yëpp ay boroomi xel lañ ay commentaires yu am pertinence la ñuy def mais des fois nga gis ñu ruur tool bi ñëw dugg soo duggee ngir yàlla soo mënee weddi li may wax ak des idées weddi ko moo gën ma wax ci lii ngay wax ci lee wala ngay ñëw di saaga du ma la tontu maa ngi lay liir nag mais du ma la tontu te dafay mel ni loolu nga am ndax butéel li mu def la saañ bi di xeeñ maa ngi liir commentaire yëpp nag mais am na yenn commentaire boo ko liiree da ngay xam ne kii lii la am te pour man war nga am idée boo demee ba bañ nit ki wala nga contre nit ki man nee naa leen man li may wax sama conviction la sama gëm-gëm la ma di ko wax su dee damaa juum parce que alkamalillah mat cëru yàlla la bu dee it mat jot li ma wax du dëgg parce que l'homme est loin de la perfection ñëwal ne ma li nga wax du loolu lii la waaye dangaa nangam dangaa bañ kii nangam dangaa nii nangam dangaa nangam dangaa nangam amul sens wala demal bëri ji mais moom fa lañ ko kal moom demal bëri ji donc doo comprendre wala dangaa échec ci làmb ñëw bëgg a wax fii wala demal kii waroo wax ci lii du débat bi ñëw naa ne la lii la ñëw naa indil la sujet ne la lii la ñëwal ne ma ko mbër ma ne la naam nga ni ma du lii ma ne la lan la nga ni ma lii la ñu waxtaanee ko mën nga maa jàngal waaye di saaga di tuutal nit di ko kii te kanam chaque jour kooku mu ngi avancé chaque jour kooku mu ngi gën a persévérer mu ngi gën a wax xalaatam mu ngi gën nit ñaa ngi koy gën a suivre nit ñaa ngi koy gën a bàyyi xel loolu ngeen di def ci Ousmane Sonko violeur la dëmm la rap la nit ñi di ko gën a bëgg te du ngeen bàyyi ñoom ngeen di def ci ñun idées yi ñuy joxe su dee jàpp nga ni du loolu ñëwal nga ni ñu du loolu ne ñu du loolu waaye lii la parce que matuñu te it dañoo am fit di wax li ñu xalaat am cër nekkul li ñuy wax moo am wala moom muy dëgg far force soo gisee leneen ñëwal teg ci table bi ñun dañuy wax pour être quitte avec notre conscience waaw li ñu gëm la ñuy wax on le dit haut et fort ñu xañ ñu ko fuñ ko mënti xañee ñu dem uti ko feneen di ko fa wax mooy kàddu dëgg moom day jib ba faw rek waaw ku am ñaari junni yoo mayal ku la neex mais soo bëggee dégg-dégg jàppal C'est le bon TV loolu laa gëm ñu nuyu mon ami mon frère Cheikh Ahmadou Bamba Mboup borom Global Excellence Group fële ca Parcelles Assainies unité 22 villa numéro 244 borom Ndindi service borom arène bi sécurité waaye borom institut au métier de l'économie doomu ndey Pape Modou Fall borom Diourbel ma ñëw dugal aussi débat wu Oustaz Omar Sall dama koy massawu di waaye di ko sargal dama koy massawu waaye di ko sargal ndax Oustaz Omar Sall jaar na fi gaañu baax ñi daan jaar mooy diaboliser mooy saaga la ba tëj la wala ñu rey la jaar na foofu wala ñu génne la sa dëkk parce que dëgg moom képp ku koy wax il faut benn bis nga am bis boo xamante ni day il faut mu nekk bis bu metti wala bis boo xam ne dañ naan bis bii de tey mooy loolu nit yu baax yëpp am nañ ko muy yaa tooñ muy tooñoo te man dama jàpp ni
Omar Sall benn problème rek la am mooy oustaz Omar Sall mooy dafa ne Sénégal xamul ni Sénégal yàlla ak yonent bi dafa am ay nit yu leen fa ëpp valeur loolu defe naa moom daf ko desee xam mooy nekk biir Sénégal yaakaar ni alxuraan ak sunna maanaam li yàlla wax ak li yonent bi wax moo fa ne féete kaw te wax dëgg yàlla li Macky Sall wax sax moo ëpp valeur ci Sénégal li yàlla wax ak li yonent bi wax wallahi wa rabbul kaaba Sénégal il faut boo nekkee ci benn société nga nangu nga accepter société bi nga nekk nii lay doxee Omar Sall problème boobu rek la am mooy jàpp na ni yàlla ak yonent bi fi mu ko teg foofu la ko sénégalais yi teg déedéet fi nga teg yàlla ak yonent bi sénégalais yi teguñu ko foofu su ma nee sénégalais yi nag mooy ñi ma ko sañ a wax sénégalais yi tarixa la ñuy dund tarixa la ñuy dund ñi dundul tarixa sax nga xam ne ànduñ si ñemewuñu dañuy noppi parce que dañ leen a diaboliser terroriser leen li tax ma ne nag Macky Sall kàddoom moo fa ëpp cër Macky Sall moo ëpp cër yàlla ak yonent bi Sénégal mais Macky Sall am na article 80 tey jii ku ko wax loo ko war a wax article 80 dans sa kaw yàlla am na article 80 Sénégal yonent bi ndax am na article 80 Sénégal déedéet lu neex waaye wax ko mais yàlla amul article 80 biir Sénégal loolu jarul sax ñu leen koy wax la preuve bari na fi ñoo xam ne saaga nañ fi yàlla saaga fi yonante bi ay ñii di wax yonante bi da daan fóonante weeru koor ngeen baal ma si kàddu gi nga gis koo xam ne kilifa diine la toog ci télé jàpp yonante yàlla Souleymane wax lu ko neex ñii di jàpp yàlla naan sama pap sama maam mooy yàlla sama kii ñii naan sama nijaay mooy yàlla ñii naan ñun duñu moroomu yàlla ñii naan kii naan sama ndey moo gën ndey yonante bi mujjul fenn kenn du leen porter plainte te man li ma si jaaxal mooy ñi fi nekk nii yëpp tey di wax ne ay tarixa lañ ñoo ñëpp dañu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la ñu gëm seen mag ñi ñu doon yëpp fan la ñuy waxee mooy que ñi naan may pënd daalu yonent bi ñi naan mën la xaadimu rasul may mbindaanu yonent bi mais ñi leen fi représenté moom mën ngaa wax yonent bi li leen neex loola neex duñ la faale duñ la tontu duñ lay wax parce que Omar Sall oustaz Omar Sall lii mu wax bañ di ko yéene kaso ñii di ko yéene dee ñii di ko saaga ay ndey mais xool xale bu ndaw bi rek lu mu wax maa ngi gis ñuy wax xale bi na yem ak na mais naar bu ndaw bi lu mu wax ci bu mag bi lu ko déggee ci xayma gi lu ko déggee xale bi nekk Touba ne yonent bi barki démb xoola tomb bi mu ko waxee sax mooy tomb bu reewaande xale bu xamadi mais insolence boobu boo gisee mu sañ koo def parce que daf koo gis ci mag ñi fa la dëkk Touba mais lan nga déggul yenn murid yi di wax lan nga déggul ñu wax ko yonent bi ak ñu wax ko yàlla bari na lu nekk la ñuy wax yàlla lu nekk la ñuy wax yonent bi mu gis ko di ci teg bët judd ci nàmp lu ci mais bu xëyee xëy na yonent bi fii la toog jàkk booy moo xamadi mais lan moo tax mais sëñ Saliou dégg naa benn exemple ndongo yi nañ xale bi da doon saaga mu ñu duma ko mu woo benn ndongo ne ko saagaal xale bi naan saaga xaw ma sëñ Saliou la xaw ma kan la ci mag ñi ci njàngale mu ne ko parce que xamul lu tax ma ne ko saaga la mënul saaga parce que mosu ñëw saaga ci kanam kon xale yi lépp lu ñu lu mag moom sëñ Saliou la damay bañ a juum mais daal ak njàngale goo xam ne mës naa ko dégg dañu woo kenn ci daara ji ne ko saagal xale bu mënta saaga mu ne leen kon yéen mag ñi yéenay saaga environnement le milieu détermine l'individu environnement bi mu nekk dafa gis ñuy saaga moo tax muy saaga mais ñii nii mosuñu gis ko saaga wuñu kon xale bi li tax mu sañ a jóg nekk xale bu ndaw heure bi waroon ko fekk mu sa daara ja muy jàng mu jóg naan man yonante bi barki démb la ñëw fii toog xam nga parce que daf ko gis léegi réew moomu nag oustaz Omar Sall soo fa nekkee boo nee xaala laahu xaala rasulullah ñii ne ñun lay gaarwaale yow Ousmane ni la gars yi eenalee sax xamoo ko mooy que Sénégal képp ku bëgg a nekk ci risque dafa nekk naan xaala laahu xaala rasulullah yàlla nee na yonent bi nee na yow seen noon nga yëg ko ak nga ñàkk ko yëg mooy que dafa am ñu boole ci seen diine ji yoo xam ne bokku ci te képp ku naan bokku ci seen noon nga te yow waxoo bokku ci mooy nga taxaw nga ni yàlla nee na ku dul julli ku dul woor bu dee safara la jëm mais day am ñu jug ne ñun ngay gaaruwaale bind nañ loolu teg
day gaaruwaale suñu mag ñi te ñoom en même temps ñooy bàkkoo ni Xaadimu Rasuul moo julli ci géej ngir bañ a faat waxtoom. léegi nga taxaw ne man ku dul julli ku dul woor bokkoo ci diine, loolu waxoo ko, alxuraan la. ñu ne la da nga leen di gaaruwaale nga taxaw ne tarixa mais bokkul ci diine, du force, ñu ne dañ leen di gaaruwaale. te pourtant de l'autre côté chaque jour nga dégg man porte plainte yi moo ma si jaaxal. gàcce gi nekk ci loolu mooy nee nañ ay jullit ñoo dem ci ay loi maçonnique pour ñu àtte leen. te man dama jàpp ni réeroog boroom xam-xam yàlla ni ne yërmande la. Oustaz Omar Sall bu dee daf leen caricaturé wala dafa wax loo xam ne lu dëgg, mais ñëw leen teggi ko ci xam-xam et on passe. bu dee iñaan ak soxor nekkul ci biir. te mujj gi sax moom jéggalu na, mais dañ laa eenal parce que li ngay def boo ko dakkalul nit yi dinañ yeewu xam ne ñoom la particulièrement tarixa yi lu ci ëpp ay caaxaan la, lu ci ëpp ay sosal mag ñi la, sosal ñi ñu donn la. parce que alxuraan ak sunna mënoo cee jëfandikoo mukk di jëfandikoo ci alxuraan ak sunna mukk di juum. te tarixa yi jiituwul ci Sénégal, diine wàcc na fi ay 400 et quelques siècles wala 400 ans wala lu ko ëpp, tarixa di doog a ñëw Sénégal. mais booy déglu gars yi tarixa yi day mel ni que ñoom ñoo maanaam tarixa moo fi ñëw nit ñi doog a doon jullit, te loolu c'est archi faux. l'islam wàcc na fi ay ati at. ana mag ñooñu? xanaa kay buñ dee wax sax mag ñu baax wala mag ñu fi jiitu, mag ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di dund l'islam avant tarixa, mais ñooñu xanaa duñu ay mag? mais ñun moom jàpp nañ ni mag bu baax ci tarixa yi la commencé. keneen ku kon mag ñi nekkoon fi avant ay tarixa sax mag ñu bon la. gàtt xam-xam wees te loolu la ñu gëmloo nit ñi que ni tarixa moo tax ngeen mucc, bu du woon tarixa da ngeen di jaamu xërëm wala da ngeen di nanga te loolu du dëgg. l'islam yàgg na fi te tarixa amul. mag ñu baax ñi ngeen yaakaar yëpp judduwuñ ci tarixa te fekk nañ fi l'islam ba l'islam nampatal leen. te ñoom it amuñ woon jubluwaay bi ngeen am yéen ci tarixa mooy parparloo, discriminer, crise de valeur, xasante, saagante, xeebante. ku bokkul ci tarixa doo dara. yow mi bokk ci axlu sunna aussi, yow mi bokk ci ibaadu la xaman axlu sunna, yow tamit nga ni kee du dara. mais xëccante boobu moo am. waaye man de waa axlu sunna, man de wax dëgg yàlla su ànd ak di nangu dara am, man dama leen nangul. parce que ñoom lépp luñ la wax indil la aaya, lépp luñ la wax indil la cëslaay ci diin, ci alxuraan wala ci sunna. waaw man nag ku leen di weddi da nga leen di weddi ci alxuraan ak sunna. seeni façon nag yiñ koy defee mën nga ko condamner, mën nga ni dañu insolent, mën nga ni kii ni muy waxee du noonu, mën nga juste juger ni nit ki di waxee. mais la muy wax dëgg la wala du dëgg, loolu moo am solo. te man loolu moo ma amal solo parce que nit yëpp mënuñoo yem, pédagogie yi bokkul. xëy na say Oustaz Omar Sall ni muy jàngalee xëy na am na insolence, xëy na am na mais day dajji nag, te dajji moo mel noonu. sooy dajji nit ñi insolence la ñuy gën a gis parce que dajji moo mel noonu. ça ne veut pas dire que boo naan laa ilaha illallah rek yaa ngi ci diine, non. ça ne veut pas dire que boo naan laa ilaha illallah kenn warul la contredire parce que yaa ngi wax laa ilaha illallah. laa ilaha illallah mooy lan? yàlla màgg na, yàlla kawe na, yàlla. waaye mais bu fekkee ne yaa ngi ñëw ba ci buntu hôpital wala yaa ngi nekk ci digg koñ boo xam ne da nga ko bokk ak nit, tal say tànt teg say rajo xamoo am na ku feebar, baare li ñëpp bokk, yokk rajo yi, tympaniser ñëpp naan laa ilaha illallah, mais loolu lëf la, war nañ ko xool ndax diine lan la ci wax. foofu la mbir mi nekkul maanaam des fois ñu jaxase, des fois ñu ne la jaamu yàlla baax na mais bu mu ànd ak lor, surtout ma jaamu yàlla goo xam ne du farata. kon yàlla dafa tënk doomu aadama. mais daal pour Oustaz Omar Sall mu muñ laa koy wax, ak ñu waa axlu sunna ak ñi nga xam ñoo gëm alxuraan ak sunna, ñu gën a muñ xam ni Sénégal ay nit la ñuy jaamu, ay nit la ñu gën a teg palaasu yàlla, ay nit sax la ñu bëggal lu yàlla amul. ndax nee naa leen yonent bi da daan fat ay yahut
da daan nekk ak ñi gëmul yàlla da daan dëkkandoo ak ñoom dégg nga mais gis nga fii Sénégal ñu naan lu neexul fii kenn du fi am lu neexul loolu yàlla sax amu ko nga gis Sénégal ay kilifa yu yëkkati ay kàddu yu ñagas di ko teg ci yàlla ay kilifa yu yëkkati kàddu yu tuuti di ko teg ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam ay kilifa yu yëkkati seen maam di ko teg wala seen baay di ko teg ci kaw yàlla ak yonant bi mais yow laal nga pas-pasu ki nga xam ne moom alxuraan ak sunna la gëm yow boo nee man sama maam mooy yàlla xam nga dañ ne nañ bàyyi ba damay dégg ñun ñu bokk ci tarix yi dañ naan nañu bàyyi dugg si pour pas-pasu jàmbur yi mais ñun gis nañ fi yéen ñi bokk ci tarixa yi sax da ngeen di toog di xarabante Gana Messere lan la fi waxul sëñ Mansour si ba fi Seexul Sarifu ñëwee chaque jour naan jàpp sëñ Mansour si mais ay xeer jàpp nañ fi seen ki nekk Fès wax ko fi lu nekk kii naan mais lu nekk ngeen di waxante di xeebante mais man mosuma ci dégg plainte Oustaz Omar Sall lii ngeen ko palante billaay wallaay watallaahi lu ko gën a garaaw ñu ngi koy yëkkati di ko waxante seen biir yéen mais li gën a garaaw mooy bureau ba ca Ndar sama sëriñ rek moo lekkul yàpp xaj mais loolu moo gën a garaaw li Omar Sall wax am na ko fi taxaw naan xaw ma salaatu bi fi waaye def balaa dem fenn day jaar ci sama maam xaw ma Tiwaawan la xaw ma dem soog a dem ki taxaw saaga yonent yàlla Suleymaan la xaw ma mais kilifa diine la kii taxaw fii ne yàlla ngay teg nii yonent bi teg nii sama maam ma jéggi fa yàlla jéggi fa yonent bi dem ci sama maam ñu ne ko lu tax mu ne ndax moo ma doy léegi kooku day wax nga am ci sa xalaat ñu ne da ngay alku da ngaa yées yaa bon yaa yées te saaga woo ko de ñu xoolee gëmoo ko de waxoo ne doyu la de da nga am xalaat ci biir ay xalaatam wala mu am jëf ju ñu jëf mu am ci responsabilité nga rappelé ko ñu ne da ngaa réew waaye te yow eggagoo ci yàlla bañ laa doy yonent bi bañ laa doy des fois nag ñu ne la non dégg-dégg lay laaj waaw lu tax waxu Omar Sall ji laajoo leen ci dégg-dégg non da ngeen war a laaj nit ne sama maam moo sàkk asamaan suuf ñu ne non dafa am fu muy waxee waxu Omar Sall ji lu gën a nekk lu insolent mooy taxaw ne yàlla sama maam moo sàkk asamaan ak suuf kii taxaw ne sama diw moo bind yàlla mais lu tax boobu ngeen am ci dégg-dégg yéen te waxu Oustaz Omar Sall ji amul leen ci dégg-dégg benn bu rafet amul waxoo leen ni mënoo daa am fu muy waxee baatin lay waxee déedéet kon wax ju rëy ju ñaaw ju salte ji tarixa yi di yëkkati di ko teg ci kaw yàlla ak di ko teg ci kaw yonant bi Omar Sall waxul lu ni toll ay nit la waxal te même bu waxee ak ay nit jéggalu na bu dee dafa waxee ci terme bu insolent bu dee ay jullit lañu te Omar Sall loolu dong la leen wax lu leen déranger kon waroon na fa mën a yem mais Omar Sall xaalallahu xaala rasulillahi bi muy jibal xale yi ndaw ñi di ci commencé comprendre xam ni si tarixa yi lu ci ëpp ay naxaate la ay opportuniste ñoo ci nekk di ko dundee te gars yi bu ñu yeewoo du baax mu ngi mel ni système bi rek man mii ci tarixa laa bokkoon amoon sëriñ di ko topp mais damaa yeewu toppatuma benn baayu jàmbur mukk ci àddina yàlla yonent bi samay waajur ak keneen ku baax mais amul kenn ku may toppati ba gëmm samay bët ak yooyu ñu naan la ay da ngay gëmm ak ay da ngay fakastaloog ay bul comprendre déedéet kon Oustaz Omar Sall na muñ xam ni yenn wi mu yenu ku ko yenu il faut nga dund lu ni mel maa ngi dégg nag yenn boy fanatique yi nekk ci réew mi di ko saaga ay ndey di ko def taf ci TikTok di ko man amoon naa gis-gis boobu ñun suñu sëriñ sax daf ñu daan xeexloog ay sëriñu murit boobu ñun dañ daan nekk suñu koñ suñu sëriñ buñ déggee beneen cant bu am boo xam ne kooku sëriñu murit la beneen cant bu am ci koñ bi dañ naan ñu dem leen ngeen tas ko xam nga ñoom dañuy xëccoo ay mbooloo dem leen ngeen tas ko ñu fay xeex ak lu ne ñu di ko def mais boobu xamuñu ñu ñuy exploité parce que boobu xamuma boobu yeewuma xam nga dégg nga comprendre ngeen fu may bëgg a waxee man jeunesse bi laay waxal pour ñu yeewu léegi nag Oustaz Omar Sall problème boobu rek la am mooy Oustaz Omar Sall ay nit la wax
wax ci loo xam ne jàpp nañ ñu du loolu ñu porté ko plainte waaye ñooñu ko porté plainte chaque jour ñu wax yàlla lu raw loolu wax yonent bi lu raw loolu wax alxuraan lu raw loolu te wallahi billahi wa tallahi ñoom am nañu am pas-pas boobu gëm ni yàlla kenn la gëm ni yonent bi parce que Sénégal rek boo ñëwoon tey génn ci àdduna bi nga xam ne Sénégal mu ngi mel ni àdduna bi nga dem Sénégal nga dem géej nga topp ci kopp loolu mooy àdduna nga gis ku mën a taxaw ne sama maam moo sàkk àdduna bi mooy yàlla mais ñaata pas-pasu milliards jullit nga laal yow mi wax loolu yow te ñoom ñooy taxaw naan bu kenn laal suñu pas-pas te pourtant yàlla kenn la mais yàlla ab saar la wàccee ne ul huwa allahu ahad allahu samad lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan ahad loolu àddina ñoo ci nangu nga mën a taxaw yow ne yow yàlla diw la ñaata million pas-pasu doomu aadama nga laal mais buñ ne sa waajooju kat loolu mu wax noonu du dëgg ñu ne waaw dañuy weddi suñu mag ñi seen mag ñi kan moo fi mës a taxaw ne man maay yàlla kan moo fi mës a taxaw naan maay yonante bi wala ma ñoom ñëpp dañoo mindaan ñi naan pënd daal ñi naan léegi yow laal pas-pasu nit weesuwul nga fekk ki sàkk jaam ñëpp bokk ko nga wax ci moom loo xamante ni bokkaale suufeel ko yonante bi nga xam ne ñëpp nangu nga suufeel ko yëkkati sak maam ñaata pas-pasu milliards jullit nga laal Oustaz Oumar Sall benn xëy na benn minorité benn kuréel la laal seen pas-pas loolu la ñu wax mais yéen tarixa yi ñun tarixa yi ñaata pas-pasu jullit la ñuy xëy di laal alxuraan di falsifier alxuraan di wax yàlla lu ñu neex di wax yonent bi lu ñu neex. Macky Sall sama introduction dama leen ne Macky Sall moo ëpp cër yàlla ci réew mi mais xoolal Macky Sall tey Sénégal moo ngi rey moo ngi tëj moo ngi def lu ko neex amul kenn ku ñemee yëkkati kàddoom jàkkaarloog moom si kilifa ne ko li nga nekkee du dëgg mukk te Omar Sall mii ngeen foog ni yéen a ko tëj mosoo leen koo tëj discours am moo méngoowul ak bi nguur gi di bëgg di dégg waaye discours am su méngoowul ak ma noonoon ak discours nguur gi bu saaga woon seen mag ñi sax yow gën a mag ya kenn du ko tëj tuuti ngeen ci tëj ko waaye nag discours bi muy tenir arrangé wul tarixa yi waaye arrangé wul nguur gi lii kese la léegi nag yéen ngeen foog ni yéen a ci ne foog ni yéen a jàpp yéen maanaam seen mbir mi ba pare ñu di ko ndamoo naan dañ ko yóbbu tribunal ñi di ci bëgg nag naan dañ ko simmi ñi naan dañ ko war a tëj ba mu dee koo xam ne xaala laahu xaala rasulullah lay wax même bu dee dafa juum laa wax même bu dee dafa juum jéggalu na te bu maanaam bu fekkee ni jullit la ñu ñun ñëpp war nañoo mën a waxtaan ci xam-xam man de képp ku weddi alxuraan maanaam kooku laa gën tiital ka ko weddi benn pàcc ci tarixa képp ku weddi yàlla weddi wax yàlla kenn mooy keneen kooku lañu war a gën a mën a taxaw yéene ko kaso wala dee waxuma laa koo xamante ni dafa am ñàkk déggoog benn communauté benn kuréel kaddu yàlla kenn la warul déranger kenn warta déranger benn tarixa kaddu ku dul julli doo woor warul déranger benn nit parce que yàllaa ko wax kaddu bis penc yàlla jëf la fay xool mais loolu warut a déranger benn nit te contrairement yéen ngeen chaque jour ngeen jug ci penc mi yëkkati ci kaddu yoo xamante ni nii pas-pasu jullit milliards jullit yëpp ngeen ni laal kon nag bu ñu mënee débat ci xam-xam ngeen débat ci xam-xam suñu ñëwee wax ñu am benn cëslaay benn jubluwaay muy alxuraan ñu dem yéeru ko fa luñ fa gis ñu appliqué luñ fa gisul ñu wàcc mais nag mënoo leen di gëm loo xam ne ay fiction la xooma léegi nit ñi ne ñoom alxuraan la ñuy gëm te loolu mooy dëgg ngeen ne ñooñu dañoo bon dañoo weddi mag ñi déedéet kon man lii laa ne naa ko waxtaan ak yéen Omar Sall na nga muñ
Omar Sall yàlla na xam naa sax di nga ko am waa axlu sunna yéen a ngi dégg lu nekk ñu ngi leen di wax lu nekk mais muñ leen te ngeen teg fi ngeen teg seen tànk yonante bi lu mu dundoon du ngeen ko dund waaw te moo nekkoon ci dëgg te fi ngeen teg seen tànk mooy xaala laaw xaala rasulullaay ku ne sañ na ko te képp ku nekk loolu nga fa nga war a teg sa tànk waaw donte nag des fois wax yi mën na uute wala des fois wax yi insolence mën nañ ko ci gis loolu nit la alkamali lillah nit mat cëru yàlla la mooy nit moom ñoom ñoo gën a sax insolence chaque jour nga si insolence ci yàlla ak yonante bi moom ku ko xas ba def yow sa insolence fa la yem Omar Sall kenn musu ko dégg mu bokkaale yàlla kenn musu ko dégg mu wax yàlla naka sudul noonu wala yonante bi waaye yéen ñi ngeen gëm di leen topp yàlla la ñuy dem ca yonante bi xeeb nañ sax dañuy dem ci yonante yi kon nag kuy mën a dégg ko kuy wax yonante bi lu dul dëgg te nga xam ko nga muñ ko muy wax yàlla lu dul dëgg nga xam ko te muñ ko war ngaa mën a muñ nag Omar Sall mu dérapé ci sa kilifa la wala sa kóofur sa tarixa wala dara bu dee naafiq amul man lii laa gis te lii laa am lu may wax comme dëgg yàlla moo ko moom nag mooy dañ koy wax te yàlla tax Oustaz Omar Sall yàlla na la yàlla may xolum muñ yàlla na la yàlla wéttali foofu nga nekk te si njaboot gi nga jiite yàlla may leen ñoom it ak dal ak muñ te génnee la foofu nga nekk waaw man moom baadoo ba ñi lay dugal foofu moom gëwuma ñu baal la parce que ñoom moom waaw yaa ko gën a xam jaa ngeen jëf gaay